asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi dellu siwaat nañu ak yéen ci seen ñaareelu numéro jàngat nag muy émission boo xam ni day jàngat comme ni ko tur bi wuyoo li nga xam ni moo xew ci ay bés yi ñu génn nag benn mbir moo fi fasoon muy déglu bi nga xam ni ñu ngi ko doon déglu Ousmane Sonko ci mbiru dossier Adji Sarr donc émission tey bi uteeg lool nag bi ñu fi njëkk a def bi yoon ci benn ponk rek lañ koy tënk Ablaye Mbow boo nuyoo suñu mbokk internet yi ba noppi ak ñiy seetaan ak fépp suñu ci nekk góor ak jigéen mag ak ndaw ñu soog a sóobu ci waxtaan wi. waaw di la fay bu baax sëñ Momar di nuyu bu baax suñu mbooleemu lecteur à travers le quotidien Le Vrai Journal di nuyu bu baax itam suñuy mbokk internet à travers li nga xam ne mooy suñu chaîne de télévision digitale Le Vrai Journal di leen jaajëfal def naa ni nag premier numéro bi ñu bari abonné nañu waaye nag ñu ngi leen di ñaan abonnement yi moom na gën a taxarnaase rek incha allah ñu bokk liggéey bi sumb ko ngir taataan information dëggal leen ko si li nga xam ne moo di dëgg woo xam ne dëgg gu wóor la. mi ngi noonu Ablaye léegi nag bu ñu ñëwee kii nga xam ne mooy Aïdi Diambat muy déglu bi nga xam ni doyen des juges Maham Diallo wóolu na ko woon Ousmane Sonko pour waxtaan ak moom ci fond wu dossier bi maanaam ci biir dossier Adji Sarr jàngat bi ñuy njëkk def mooy lépp lu ci nit ñi ragaroon mujjuta am ñu ciy sant suñu borom parce que mbir mi mujj na ci jàmm. ñaareelu jàngat bi nag mooy mu des ñu xool ndax ndey mbill mi mooy Ousmane Sonko génn na cem déet man li ma jàpp mooy ay la yëwén génn na ci boo xoolee ci mbirum forme di nga gis ni li nga xam ni moom lañ ko doon jokkoor bi gaaraam di ko wax mooy Ousmane Sonko na dem wuy ji fu mu yëkkatee kàddu ñuy ko demal wuy ji ci mbiru Adji Sarr am ñu dem sax ba naan Ousmane Sonko dafa yaakaar ni moom moo nekk ci kaw justice moo nekk ci kaw loi waaye defe naa nangu bi mu dangu juge bi convoqué ko mu dem defe naa wax jooju teggi ne ko mu teggi na le donc muy premier bi mu gagné ci forme bi beneen bi ci topp mooy ñu bëri dañ ko doon bàqee naan nitu ay la waaye lu jiitu muy dem wuy di juge bi taxaw na def benn déclaration ñi ay ñoñom bu ko kenn génn gunge bu kenn ñëw këram li muy sàkku mooy dem ak jàmm ñëw ak jàmm lépp dal donc xam nga boobu tuuma itam tekki na ko mu tege na la beneen bi nga xam ni ci mbirum forme bi la toujours gis nañ ni bi mu demee nekk ci bureau juge bi di ko laaj ay garde du corps am fekk nañ leen fa jël yóbbu ba Mbuur Saly ci beneen mbir moo xam ni jotewul ak dara mbiru Adji Sarr ba sénégalais yu bëri sax dañ jàpp ni keroog de bu fa ay tukki woon du jóge ci Ousmane Sonko waaye ci ñi muy jóge mooy ci ñi wax ragal pour ñu dem fekk ay garde du corps am jël leen donc boo ko xoolee sur le plan de la forme ci ñetti pon yooyu di nga gis li nga xam ni moom la ci Ousmane Sonko am comme des points boo ñëwee nag sur le fond li ñëpp seetlu mooy ñi ñu jot a déglu te ñu nekk les principaux témoins ñun ñëpp ku ci nekk seetal na Ousmane Sonko boo jëlee Ndeye Khady Ndiaye nga xam ni moom salon bi seetal na Ousmane Sonko borom këram nga xam ne déglu yi itam te mu def seede seetal na Ousmane Sonko ñaari xale jigéen yi nga xam ne dañ nekkoon ca bërëb ba ñoon liggéeyee muy salon ba ñoom it seetal nañ Ousmane Sonko waaye bi ci gën a am solo mooy certificat médical bi nga xam ni docteur gynécologue Alfousseyni Gaye moom moo ko def wone ni la ñu yàppoon ni dañu yegg ca moom ca guddi googu wala ñaari fan yu ko jiitu xale bi kenn yeggul ca moom donc boo ko dee xool li nga xam ni mooy témoignage yu njëkk yi am solo yëpp dañu seetal Ousmane Sonko ba ci peut-être tax rapportu gendarmerie bi nga xam ni génne ko béppe ko ci kanamu juge Maham Diallo beneen bi itam mooy tubaab day wax naan la meilleure façon de se défendre c'est d'attaquer moom sax mi ngi koy wax naan dafa mel ni mbir mi man la ñu songoon doon ma attaqué waaye man maa jël léegi ay tuuma teg ko ci ñoom c'est l'arroseur l'arrosé noonu la ko waxee loolu itam nekk loo xam ni mën nañ jàpp ni poñ ba positif la ci moom. boo xoolee ñaar ci ñetti question yi nga xam ni moom la ko juge bi posé dafa mel ni day wane ni juge bi jàppul ci lu dëgër pour asseoir thèse de viol
benn question bi mu ko njëkk a posé mooy est-ce que mbës nga fekk ak Adji Sarr xam nga loolu jotuwul ak dara ak viol te dafa mel ni comme amuñu lu dëgër xëy na ci mbiru viol léegi dañuy jël mbir mi yóbbu ko ci mbirum proxénétisme li salon Sweet Beauté kat ña ngi fa doon def lu dëppoowul ak lu yàlla santaane ak lu rafet que góor ak jigéen dañ fa doon fekk. dafa mel ni donc thèse viol bi mel na ni comme amul ay éléments de conviction de matérialité pour dëggal ko ñi ngi xaw a tàq beneen yoon beneen bi itam mooy liñ ko laaj mbirum test ADN test ADN de ñi ngi ko doon laaj ci mbirum viol bu fekkee viol bi ëmb def ci tukkee ba kiñ ko jiiñ di weddi ni moom ëmbalul waaye gis nga ci njëlbeenu wax ji Adji Sarr dafa ne woon ëmboon na boobu ba léegi defe naa léegi mu mat ñaari at waaye gisuñu ëmb ci moom donc loolu li muy wane mooy test ADN war naa mën a ñàkk ci mbir mi Ousmane Sonko sax nee na du élément de preuve waaye bu ñu fàtte ni itam xëy na foofu bëgg foo yegg waaye on est en Afrique nag dafa am nuñ ko bàkkee ak nu mu bindoo jël sa deret jox ko ñoo xam ni amoo kóolute ci ñoom te lu weesu test bi nga njorti ni xëy na mën nañ ci def leneen loo xam ni da lay gàllankoor war mu am lum la jural loolu itam defe naa bàyyi na ci xel donc boo ko tënkee daal di nga xool et sur le plan de la forme et sur le plan du fond Ablaye Mbow Ousmane Sonko marqué na ay points ci dajeem ak juge Maham Diallo. effectivement Momar ni nga ko waxee nii defe naa ne noonu laa koy jukkiwee parce que itam ba ñuy ñëw si communication la ñuy njëkk a yem jàpp nañu communication nag dafa am ay pàcc yu bari pàcc bi ñuy intéressé nag ñaari pàcc la si communication Ousmane Sonko ba muy gën a di woote pour ay ñooñam toog ak communication bi mu def gannaaw ba mu génne si kii nga xam ne moo di bureau juge doyen des juges d'instruction di Maham Diallo donc boo xoolee ni communication dafa am pàcc boo xam ne dañu naan par moment communication bi dafa accélérée, elle est chargée à des fins de dissuasion. Par moment, elle est apaisée, teintée de sagesse à des fins de persuasion. De ce point de vue-là, da ngay gis ni communication bu njëkk ba dafa nekkoon communication teintée de sagesse à des fins de persuasion persuader kan ay ñoñom pour ñu mën di toog. Deuxième communication bi dafa accéléré dafa chargé à des fins véritablement de dissuasion kan la bëgg dissuader mooy ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo jàpp nañu ñooñu ñoo fomenter li nga xam ne moom la duppee li nga xam ne moo di complot waaye nag dañu ne viol te viol defe naa ne article 320 code pénal firndeel na dëgg-dëgg lan moo di viol te defe naa ni loolu kenn mënu see mucc bu fekkee ni andi nga ay preuve yu leer donc bu duggee si bureau juge ba génn ba wax ak moom laaj ko defe naa laaj ko moom mooy juge de waaye def na ñun ni laaj buñ koy doon laaj ndax xam liñ koy lay jiiñ dëgg la ndax xam da nga kaa yegg ci moom ak si loo xam ne àndu ca defe naa ni loolu moo di viol waaye mës ngaa sekk ak moom defe naa ni loolu du question boo xam ne amaana daañu ko posé nit te defe naa ni nu mu ko répondre ne ko lii nga xam ne moo di question véritablement infamante pour reprendre ses propos defe naa ne war ko mën a laaj te Ousmane Sonko noonu la ko waxee waaye nag li si mënti am li ma koy faral di waxee doo toogee goo xam ne da ngay setal Ousmane Sonko wa illaa nga contre kii nga xam ne Adji Sarr parce que yoon moo war a def liggéey gu mucc ayib liggéey boobu mucc ayib gi nag du lenn moo di jàng droit wax droit rendre droit au nom du peuple sénégalais ba pare bañ a nangu benn pression parce que loi moo ne magistrat bi juge bi ku munti doon nit kooku il n'est soumis qu'à l'autorité de la loi et de sa propre conscience donc boo bañee tëdd ba yeewu jéppi sa bopp def naa ne la war mooy nga xool ni dossier bii lañ sa njëkk wax moo di viol kon boog enquête gi may enquête si viol la war a mën a dem waaye dafa mel ni jamono ji dañoo bëgg andi li nga xam moo di procès moral te procès moral googu nag dégg nga maam nii la waxee nee la defee kee nee la ko doxee yegguñu foofu la ñu soxal te mu amoon 14 morts en mars 2021 c'est parti d'accusation formelle de viol bi nga xam ne Adji Sarr nag moo ko yëkkati Ousmane Sonko nag wax na ay tur wax na ay complot génne na ay preuves génne na ay documents estampillés confidentiels à la limite secret yoo xam ne daal da nga maam gis nañu ni daanaka ñëpp a ko yor te ñaari mbir yu am solo Momar moo di enquête préliminaire section recherche ba lan la wax rapport médical agent assermenté de l'État ki nga xam ne dafa taxaw waat di médecin gynécologue lan la bind defe naa nag ñaari éléments yooyu ay éléments élément de taille la yoo xam ne war nañu see mën a sukkandiku waaye nag bu ñu bëggee andi waxu test ADN defe naa ni nag c'est pour véritablement utiliser la communication du contournement dans la mesure où
ADN ba sa njalbeen ba lañ ko waroon def yëre ya ak lépp loo xam ne laal na bés boobu ba ñu ñëwee fa lañ ko waroon réquisitionner wut lépp li nga xam ne preuve matérielle la ba ci karaw goo xam ne bopp karaw benn poil boo xam ne sax takk na si yëre nit ki mun na nekk preuve boo xam ne amaana buñ ko utiliser. te loolu wax dëgg yàlla weesu nañ parce que gis nañ ni bërëb bañ doon defee mbir mi sax bërëb boobu dañ ko mujj toj changé ko. wax nga ko léegi nee nga Ousmane Sonko am na kayit yu mu jébbal Maham Diallo teg benn rapport boo xam ne am na ñu mu ci lim. fi mu ne moom falaa bu dee juge bi mënut a bañ a déglu ñooñu boobu ba léegi mi ngi yemale woon déglu bi ci Adji Sarr ci Ndeye Khady Ndiaye ci borom këram ci masseuse yi nekkoon ak Adji Sarr di liggéey ak moom ak ci docteur bi Alfousseyni Gaye waaye fi mu ne léegi yaatal nag jot na parce que am na ñoo xam ne nee nañ pare nañu pour indi seen témoignage ku ci mel ni MC Niass capitaine Touré itam ku ñu war a déglu la xëy na sax bu fekkee ne du yomb ci juge bi mu déglu ku mel ni général Fall wala ñu mel ni procureur de la République bi nga xam ni tudd nañ ko ci mbir mi au moins lu mu bon ñenn ci ñi nga xam ni Ousmane Sonko ak i avocat am joxañ nañ leen baaraam ci mbir mi ci loolu ñuy tuddee complot juge bi mënu leen bañ a déglu loolu tamit day firndeel ni pour le moment dafa mel ni Ousmane Sonko ci contre offensive bi mu def moom fi mu ne mooy tenir le bon bout bu loolu weesoo nag beneen jàngat bi ñuy mën a taxaw def ci mbiru Adji Sarr ak Sonko mooy dama jàpp ni tentative de vengeance la qui a mal tourné parce que am na coow li fi amoon ci diggante Ousmane Sonko ak ku mel ni Mamour Diallo te Mamour Diallo mi ngi ci xolu mbir mi man dama jàpp ni erreur ba nga xam ne Ousmane Sonko def na ko parce que nag erreur mënut a weesu ak fi nga toll ci réew mi moom Ousmane Sonko dem élection présidentielle jóge ci am 15%. ka toppoon ci ginnaaw président Macky Sall muy Idrissa Seck dem fekki le président Macky Sall yow nga xam ni désormais yow yaa taxaw samp nënd comme ku jéegoo xam ni jàkkaar ngoog le président Macky Sall dayoo boobu defe naa boo ko amee war ngaa xool fi ngay dugg ak fi ngay génn donc jàpp naa ni bu démb doon tey Ousmane Sonko du dem ci salon de massage bu mel ni Sweet Beauté waaye erreur la mais nag ña nga xam ne dañ doon bëgg venger wu ils l'ont mal exploité parce que mbir mi buñ ko yemale woon rek Ablaye Mbow ci génne tuuma teg ko ci kaw Ousmane Sonko moom mu ëlbatiku ni nangu naa ni dem naa fa bu yemoon foofu rek xëy na moralement ak politiquement xëy na dinañ ko jam dinañ ko laal xam nga olof day faral di wax naan dinaa la dóor te sama loxo du la laal boroom xam-xam bu mag bu mel ni Hugo ni woon qui ne sait pas dissimuler ne sait pas régner daanaka ça fait la même chose li muy wane mooy Ousmane Sonko nguur gi am na fu mu ko jekk woon téye ko nga xam ni politiquement ak moralement ci biiru Adji Sarr bi mu nangoo rek ni dem na fa daanaka la ñu bëggoon ñoom am nañ ko muy moralement ak politiquement ñu wàññi dooleem loolu nag la ñu bëgg léegi di dablabal wax nga ko léegi da nga bëgg ñu ba jëmale mbir mi ci procès moral gis nañ benn audio aussi boo xam ni circulé na boo xam ni ku mel ni avocat maître Dioy Diagne mi ngi ci doon wax naan bu ñu ko yóbboo procès bu ñu ko tëj bu ñu ko def dara bu ñu ko teg daan boo xam ne dañ koy tëj waaye nañ ko yóbbu rek ba sénégalais yépp xam kan mooy dëgg-dëgg Ousmane Sonko donc mais loolu amoon nañ ko waaye ba ñu jëlee mbir mi def ko une affaire d'État jël Adji Sarr mel ni moom rek la ñu mës a violer Sénégal jël police jël lépp di ko garder di ko surveiller mel ni instrument bu ñu téye boo xam ne dañ koy xeexe Ousmane Sonko fa la ñu yàq mbir mi mais moralement et politiquement ils avaient atteint Ousmane Sonko boo ko xoolee daal ci gàttal affaire boo xam ni elle était partie pour briser la carrière politique de Sonko moom la ñu mujj transformer ci ni ñu doxalee le moteur de sa réussite politique ma bamtuwaan ko une affaire qui était partie pour briser la carrière politique de Ousmane Sonko a été transformée de maladresse en maladresse en un moteur de sa réussite politique te loolu nag defe naa cuune mënu ko weesu
dëgg la effectivement te damay jàpp ni li nga xam ni wax nañ ko boobu ba léegi boo xoolee dossier bi mu éclaté ba léegi ak lañ sa wax lépp tudd nañ fi sax ni jigéen ji wan na lor gis naa ay émigré jigéen sénégalaises yoo xam ne xam nañ leen ràññee leen ma jàpp ni ay émigré perdus et perdantes ça semblerait-il être parce que tam nañ doon waxe ak nañ lañ jëfee bay annoncé sax ni Adji Sarr accouché na doom bu góor xaw ma doom bu jigéen defe naa ne yooyu itam yëpp sénégalais yi Momar weesu ko damay jàpp ni nag gis nga dëgg rek la nit war a mën di fësal waaye nag bu fekkee ne yow da nga jël dossier bi daf ko fond de commerce nga transformé wu en mercenaire de la communication en mercenaire de l'information pour ne pas dire prébendier même de l'information defe naa ni la say dal defe naa ni sénégalais ñoo say teg bët parce que itam boo xoolee même ñu doon defoon Adji Sarr ces réseaux sociaux yi di jamono ji boo xoolee ñoom ñooy dalante seen biir ñooy dalante seen diggante donc damay wax ni rek dossier bi ña sa prudent woon nekk si biir Benno ña nga ca ña sa prudent woon nekk si biir APR ña nga ca ña sa prudent woon nekk si yeneen cercle itam ña nga ca waaye am na ñoo xam ne dëgg-dëgg baral bu ñu bëggoon baral dossier bi tuumaal nit si loo xam ne andigoo benn preuve boo xam ne preuve bu formelle la defe naa ni loolu tam war nañ ko gën a mën a moytu boo xoolee itam ki nga xam ne moo di Mamour Diallo tudd nañ ko lu bari yoon si dossier bi tudd nañ ko ci affaire 94 milliards yi xëy na loolu sax moo nekk point de départ bi nga xam ne amaana bu dee li ñuy wax am na ba mu am benn rancune boo xam ne xëy na jubal na ko ci ki nga xam moo di Ousmane Sonko parce que itam bul fàtte rapport office national de lutte contre la fraude et la corruption bi nga xam ne amaana sax dafa gën a jox dëgg ki nga xam ne Ousmane Sonko ci l'affaire des 94 milliards mais Momar gis nga test ADN procès woo ak yeneen defe naa ni nañu joxe engagement si procès pour procès am bañ ko defoon si mars 2021 gannaaw bu 14 morts yi amee Sénégal defe naa ni mbir mi war na mën a leer bu ñu defoon dëgg li nga xam ne moo di engagement bi wóor pour leeral l'affaire de 45 milliards jëm si armement yi defe naa ni dina am lu leer bu ñu defoon lu leer ba leer pour xool li nga xam ne la ñuy tudd si ay scandale à présumé yoo xam ne xew na bu ñu si defoon xarañte bii defe naa ni daañu yegg si li nga xam moo di càppaandaw ko donc la chose la plus essentielle aujourd'hui mooy que ni Sénégalais yi ñu ngi gën a am benn appréhension par rapport à l'évolution du dossier Adji Sarr Ousmane Sonko te wax nga ko sa njël benn wax que morom salon ba setal na ko boroom këram setal na ko ña fay liggéey setal nañ ko donc léegi nag bu ñu bëggee andi arc-bouté wu si li nga xam ne moo di test ADN dañu naan nag attention yéen a ngi bëgg daanu day mel ni singale yéen da ngeen ne viol bi nag yéen ñi ko jiiñ yéen a war a andi ay preuves dontale dama koy fàttali parce que comme on dit la répétition elle est pédagogique du ñun ñoo war a setal Ousmane Sonko du ñun ñoo war a gàkkal Adji Sarr justice moo ko war a mën a def te justice nag mënul liggéey lu dul sur la base de preuves palpables concrètes boo xam ne juge bi nii la ko tiime ne léegi nag lii damay décider non lii la déedéet damay décider ni dinaa saisiraat kii de droit pour ñu jëm fii nga xam ne moo di procès donc éléments yi am na ci éléments yi ñàkkul defe naa ni rapport médical bi am na lu mu wax enquête préliminaire bi am na lu mu wax ak document estampillé confidentiel bi nga xam ne biir gendarmerie la am te Ousmane Sonko mujj ko génnee donc de ce point de vue là dañuy jàpp ne sax si biir système bi amaana am na ñoo xam ne dañoo am yàqin ni lii ñu koy tuumaal du dëgg donc lu ñu jot si information daal di koy divulguer parce que réquisitionnement force de police et de gendarmerie et groupement national des sapeurs-pompiers estampillé confidentiel waaw lu ñuy estampillé confidentiel sa ngoon sa buñ ko génnee si suba jox leen ko ngoon sa nga gis ko si réseaux sociaux yi donc bokk mi ngi sur la place publique donc nag il faudra que l'on fasse très attention par rapport à ce dossier là encore une fois faagaagal wala boog jéem a faagaagal opposant politique warul tax nag ñu tabbi Sénégal si li nga xam ne moo di ay affrontement ak ay violence jàmm la ñu soxla suñu réew apaisement la ñu soxla waaye nag lépp ñu teg ko ci dëgg tënku ko ci dëgg tey doxal li nga xam moo di dëgg. loolu nag day jox dëgg Ousmane Sonko ak i ñoñam ak sax ay sénégalais lambda yu taxaw nag ni dëgg ay la yëwén mbir mi dafay nuru singili te nag am na lu weesu sax dossier Adji Sarr leneen lu mën a firndeel ni mbir mi dafay xaw a nuru singili sénégalais yi dama bëgg ñu bàyyi xel ni pour la première fois ci histoire politique bu Sénégal yàgg nañ nag suivre politique te xam nañ ci lu bari nga gis un acteur politique boo xam ni ci jiiru ñaar fukki weer parce que mbir mi ngi tàmbale woon février 2021 ba ci octobre 2022
ñu jël lu mat ñeenti dossier gàllu ko ci ndoddam loolu bu dul Singali xamuma la mooy Singali parce que lu weesu dossier Adji Sarr gis nañ fi ñu yëkkati dossier force spéciale mooy ñooñu nga xam ni ay jegeñaayu Ousmane Sonko lañu ak ñeneen ñu jàpp leen la ñu doon nas mooy indi fi affaire du terrorisme dégg nga itam ñu tudd fi ay rebelle yu jóge woon Casamance ñëw Dakar ci jamono boo xam ni Yewwi Askan Wi mi ngi doon def ay manifestation ak meeting pour porox ndoll ci pour def ay ñaawteef boobu moo doon ñetteelu dossier bi barki Dembo Ndiaye gis nañ dossier bi ñu yëkkati muy dossier Cikki nga xam ni moo waral ñu fekk garde rapproché yiwu Ousmane Sonko tribunal ca jamono ju ko juge bi di déglu jël ci juróom ci ñoom yóbbu leen boo dee xool politique gu Sénégal ni mës a doxee nga dale ko nag ci Mamadou Dia ba ci suñu jëmm yàlla tey jii mësuma gis un homme politique bu ñu chargé avec autant de dossiers Mamadou Dia politique na ba bàyyi politique yàlla na yàlla selal yaxam benn dossier lañ ko mës a toppe mooy dossier coup d'état 17 décembre 62 Ablaye Wade ñaar fukki at ak juróom benn nekk na ko di opposé wu ak régime Senghor ak régime Abdou Diouf ñaari dossier la ñu mujj ngàld ci ndoddam benn bi mooy l'histoire des armes libyennes yooyu ñu waxoon ni daf cee laale woon ak mbiru faatu maître Babacar Seye Idrissa Seck benn dossier ci xeexum politique la ñu mës a jël ngàdd ci ndoddam muy le dossier des chantiers de Thiès Macky Sall ba mu féewaloog Ablaye Wade en 2008 benn dossier la ñu yëkkati woon ngàdd ci ndoddam muy loolu ñu tudde woon blanchiment d'argent ab xaalis bu jaare woon Gabon ñëw ci moom te ba ñu defee gëstu yu lijjanti yu njëkk ya ba ñu indi les résultats yi Ablaye Wade daf ni leen xam nga li ma leen di yëgal kii boo leen dee xeex ak moom xeex leen moom ci wàllu politique waaye bu ma kenn indi la til ay accusation fantaisiste li ngeen teg ci table bi yëpp dara du ci dëgg rapport enquête baa ngi nii ñu jël loolu teg ci suuf Khalifa Sall benn dossier lañ ko ngàdd ci ndoddam muy dossier caisse d'avance de la mairie de Dakar Karim Wade nga xam ni moom it jokkalante na ci wàllu yoon benn dossier la ñu jël ngàll ci ndoddam muy le dossier de l'enrichissement illicite donc ñooñu mën a limal yépp ci ay vues politique même bu fekkee xeexu politique tax na ci seen jaar-jaar am mbir mu leen topp ci wàllu yoon amul ci kenn ku dul Ablaye Wade ku ci am lu mat ñaari dossier ku nekk benn dossier lañ la toppoon waaye boo gisee nag benn acteur politique bu jóg ci diggante ñaar fukki weer ñu jël indirectement ou directement ñeenti dossier gàll ci ndoddam mais kooku ay la yéwén dañuy jàpp ni Singali la te nag sénégalais mën naa nangu lu ne ba mu des néewal nit doole te damay fàttali woy politique yi surtout nag ñi nekk ci nguur gi bu ñu nañ bàyyi xel ni sénégalais yi ils sont très attachés à la morale xam nga firnde li mooy lan mais mooy li tukki ci élection législative yi ñu génn ak élection locale yi lan moo ci tukkee gis nañ ñoo xam ni yàgg nañu xeex taxaw jàmmarloo nguuru Macky Sall askan wa ñu féete yàgg leen a jox seen bopp ànd ak ñoom ci loolu ñu dem ba yaakaar ni gox yan yore ñoo ko moom ñoo ci teg seen loxo waaye bés bi ñu wanaasoo la ñu wàcc woon ca la leen fa Sénégalais yi ñu ñukk wan leen ne nag ñoom du ñu xar yu ñuy jiital di jëmale fu ne exemple bi ci gën a siiw mooy exemple Bamba Fall nga xam ni jàgg naa téye Médina lu ne nguur gi def ko pour nangu Médina ci moom mosu koo mën a nangu waaye bi mu transhumé Sénégalais yi bàyyi ko fa Djibril Wade gis nañ ko fii moom it maire de Biscuiterie lu weesuwul élection locale yi gañewaat na ko waaye ba mu transhumé gis nga lu ko dal ci législative yi. ça veut dire que les Sénégalais sont très attachés à la valeur et à la morale en politique te bu ñu gisee nga mel ni ku Singali nit bu koo teg naka sudul noonu la nga bëgg safaan walay jur yow da nga koy bëgg faagaagal mais Sénégalais yi dañ koy yëkkati donc loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir te lu nañ ñu koy yëkkati di ko teg ci ndodd Ousmane Sonko rien que pour faagaagal ko. effectivement te defe naa ne képp kuy homme politique war nga mën a
moytu li nga xam ni amaana damay jàpp ni dal na président Léopold Sédar Senghor parce que Majhemout Diop gémmiñam sama nopp bi Senghor di faatu mu ne waxoon wax joo xam ne ba léegi daf ma marqué maanaam j'aurais aimé que Senghor me demande pardon avant véritablement de quitter ce monde là def naa ni ay propos yu fort la donc lu tax parce que amaana jamono tolloon na foo xam ne dañ ko doon brimer politiquement te gis nañu ni ala kuli àll koo brimer politiquement dina tollaat jamono joo xam ne la nga ko brimer la nga teg si noddam te wu lalul si dëgg di nga am wëlbatiku goo xam ne boo jàkkaarloo ak moom di nga xam ne mos nga koo tooñ may jàpp ni nag Sénégal fu mu toll nii dañoo war a liggéey goo xam ne politiquement parlant dañuy gis ni espace bi dañ ko assainir par rapport ak li nga xam ni mooy le jeu des positionnements bi nga xam ni effectivement dafay pousser des fois politicien bi mu jëm si loo xam ne c'est anti moral anti éthique anti déontologie politique ba tax na fu mu toll nii ñun lu ñuy ñaan mooy la bonne odeur du pétrole ñu war ko mën a xencu la bonne odeur du gaz ñu war ko mën a xencu la bonne odeur du zircon ñu war ko mën a xencu la bonne odeur du fer bi nga xam ne moo nekk Falémé ñu am ay ressources yoo xam ne war nañ ko mën a exploiter dafa naa ne saawaan baawaan loolu la Sénégalais bi soxla waaye Sénégalais bi véritablement soxlawul lii nga xam ne moo di le complotisme politique Sénégal bi soxlawul lii nga xam ne mooy le jeu des combinaisons politiques pour reprendre véritablement ce terme de la mafia sicilienne donc de ce point de vue là il faut impérativement que jiite xam ni moom dafa amoon lu tax Sénégalais yi fal ko dina tollu jamono joo xam ne Sénégalais yi ñooy décider folli ko fal ku leen neex donc c'est cela le jeu démocratique nous avons dépassé l'étape du parti unique. Nous avons dépassé l'étape des fraudes massives comme on le constatait sous le régime du Parti socialiste. Le jeu voudrait que, à l'image de ce qu'il se passe à travers le monde, nous puissions nous savoir lu leen soxal mooy liggéey Sénégal lu leen soxal mooy argument contre argument mooy programme contre programme ba nga xam ne Sénégalais bi bu ko dégloo dina am loo xam ne dina si mën a jariñu mais ce que l'on constate aujourd'hui mooy on met au devant de la scène je ne cesserai pas de le répéter Momar on met au devant de la scène des mercenaires te mercenaires yooyu aujourd'hui dañoo yore seen almet fu ñu taal fu ñu romb boyal te suba itam instabilité bu amee ala kulli àll daañu leen dut baaraam dañoo xam ne ñii ni bokk nañu si li nga xam ne ñoo créé instabilité bi nga xam ne ñu koy dund te soxlawuñu te bëgguñu ko dund lu ñu bëgg a dund dëggantaan moo di stabilité moo di apaisement moo di un gentleman agreement entre véritablement les acteurs politiques mooy véritablement la sagesse dans la démarche mooy la sagesse dans les propos encore une fois Momar biir APR biir Benno il y a des intellectuels de haut niveau ñoo xam ne ils ont une grande expertise dans tous les domaines autant dans l'opposition dans la société civile confrontation boobu la ñu soxla boo koy fàttaliku Assemblée nationale ak ñoom Purtin Fall booy fàttaliku Assemblée nationale Abdourahim Agne Ousmane Ngom ku nekk groupe parlementaire débat de haut niveau boo koy fàttaliku ci jamono da ngay gis ni dans les cercles religieux au niveau de l'intelligentsia sénégalaise dafa am ñoo xam ne dañ daan bind bu ñu bindal ñi ngi wax waaye la ñuy wax xam-xam la waaye jamono ji nag bu ñu buggee ay Adji Sarr Sonko fële dossier Mamour Diallo defe naa ne nag dafay tareel Sénégal nañu teg lii dëgg doxu lii dëgg te tëgg li nga xam ne moo di dëgg ngir Sénégal mën a wéy si li nga xam moo di jàmm. benn bokkul ci taarixu réew mi ñaar taarulul réew mi. dafa am benn Ivoirien bu sekkoon waxtaan ak benn sénégalais ñëw ni ko bi mbirum Adji Sarr ak Sonko amee ba fukki nit ak ñeent événement yu mars am fi ñu génn àdduna ñëw ni ko yéen de yéen ñu féete woon kaw ci mbiru démocratie waaye nag dafa mel ni la woon wonni na parce que ñun dëgg la sax mbiru politique tax na guerre civile am ci diiru fukki at ba lompo ñoon Côte d'Ivoire waaye foofu sax ganu mbiru politique la ak mbiru xeetoo moo ko génne waaye yéen mbirum góor ak jigéen tax seen réew mi yëngu ba fukk ñit ak ñeent ñàkk ci seen bakkan ganu daal Sénégal ba ñu gisoon du Sénégal gii dafa ruslu dafa xeebu ci réew mu am taarixu démocratique comme Sénégal que ñuy jël dossier bi mu nekk un dossier central ba jur li mu jur ci loraange ñu jeexale nag ak dossier bu bees bu ñu génne bu yàggul tukkee fële ci cikki ki nemmeeku tuur bi Ousmane Sonko nee na li tax ñu ñëw fekk ay 5 gardam ci moment buñ koy déglu yóbbu leen ñett ko waral bi ci njëkk mooy fexe ba
tas sa garde rapprochée sa sécurité nasaxal ko beneen bi ci topp mooy fexe ba tiital ak xoñañal ña nga xam ne ñoo nekk Ousmane Sonko ba kenn dootul ñemeti dem ci moom beneen ba ca teg mooy gàllankooram nemmeeku tuur bi ñett yooyu la teg ni lii moo ko waral waaye ñun ñu samp ay laaj bi ci njëkk mooy pourquoi ñu leen di fekk fa ñuy defee audition di leen yóbbu te mënoon leen jox convocation te bu ñu leen joxoon convocation am li ñu bëgg ci ñoom maanaam dinañ wuy ji procureur muy benn ñaareel bi lu tax ñu xaar ba ci bésu audition bi di ko def parce que jàmm la ñëpp woote woon te loolu mënoon na indi xat-xat ba indi ay problème donc mënoon nañ bañ a yegg ci loolu ñetteel bi itam mooy te xel mën na koo nangu parce que ñooñu Ousmane Sonko loolu la ñu wax nee na ñooñu nga xam ne jàpp nañ leen mooy ñi sës rëkk ci Ousmane Sonko nga xam ne ak lu mënti xew ñoom dinañ tal leneen lu dul bàyyi fa Ousmane Sonko di songe ay nit bay xeex ak ñoom parce que ñoom ñooy assurer Ousmane Sonko sécurité ak lu mënti xew ñoom ils sont constamment avec lui am na sax ñu ni ñaari mètre duñ ko séparer wok Ousmane Sonko ndax veiller à sa sécurité waaye ñooñu bu fekkee dafa am coow yu am feneen fu Ousmane Sonko nekkul woon maanaam bërëb bu sori ak Ousmane Sonko fa mu nekkoon ak cikki bañ fay def rassemblement nga ne ñoom dem nañ song ñooñu ba dóor leen nga jël leen yóbbu mais dafa mel ni dafa am leneen lu muy wundu ñaareel bi itam baral bi ñu baral dossier bi day def ci bopp sénégalais yi ñu jàpp ni dafa am justice pour kumba am ndey ak kumba amul ndey leneen li muy indi itam mooy day tax sénégalais yi kóolute ga ñu war a am ci système judiciaire wàññeeku te ñaar yooyu yëpp Ablaye Mbow baaxul li wat a ñaan ci réew mi mooy ñu am yoon woo xam ni sénégalais yi dinañ am yaakaar ci moom bu yëkkatee dossier ñu bañ a jàpp ni dañ cee gàll lan la ci ginnaaw ju yoon mooy doxal yoonam waaye nii ñu gisee mbir yi di demee ay la yëwén taxul sénégalais yi gën a am confiance ci justice parce que ku ci mel ni Guy Marius Sagna demoon na fi Malicounda fu sorewul Cikki gis nañ la ko fa dal ay nit jàpp ko dóor ko mu jël plainte jébbal ko yoon waaye ba tey furaas dal di xëddeem gis nañ ñu attaqué woon comme ni ko Sonko fàttalee siège Pastef foofu itam kasaalika waaw bu dossier bi amee ñu gaawantu patam patamee ñi yóbbu di leen déglu day def ci bopp sénégalais yi ay la yëwén ka dafa am justice boo xam ni tëddewul njaaxaanaay te loolu gënul ci yoon ni muy doxee ci réew mi. te nu nga ko waxee sax effectivement noonu la parce que tam bu procureur Mbour di Mamadou Diop waxee ni des individus formellement identifiés maanaam xàmmee nañ leen ràññee nañ leen ñuy ay sénégalais dëkk fii Sénégal daanaka xëy na ñoom ñëpp ñu ngi Ndakaaru fii lañ dëkk defe naa lu gën a yomb rek mooy nga jébbal leen li nga xam ne moo di convocation defe naa ni nag dem jébbal leen ko ñu dem wuy ji moo gënoon yomb parce que jour boobu dafay mel ni amaana benn façon provocation pour reprendre propos ñenn ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci langue politique bi parce que lu ne mënoon na ci xew gis nga buñ leen di jàpp ci biir tribunal benn fausse information buñ ko véhiculer woon rek à travers les réseaux sociaux fake news la infox la intox la mën na jur leneen donc c'est à éviter et à éviter à tout point de vue mais lii mën a am moo di violence moom ku ko mën a wàññi wala bàyyi ko def ko affrontement ku ko mën a moytu bako waaye nag si biir langue politique u Sénégal bien avant même l'accession de notre pays à la souveraineté internationale violence politique dafa mës a am donc war nañu mën a fexe nag ba nga xam ne daañu ko wàññi mais yaa ngi wax affaire affrontement Cikki mais présidentielle 2019 moo amul Tambacounda diggante Issa Sall candidat ak ay garde corps ak ay population Tamba wa ilaa ay militants yu njort ne dañoo jàpp dañoo bokk APR wala Benno donc affrontement si biir yenn mbir yi yàgg naa am waaye nag Momar affrontement ñaari camp la defe naa ni du benn camp mooy affronté ñaari camp ñooy affronté kii nii lay taxawee kii nii lay taxawee moo tax ñu ne affrontement donc il faut quand même que ñi bu fekkee ni enquête bi def nañ ko nañu firndeel ni
ñii ñoo tooñ wala ñan ñoo tooñ kan moo riposté kan moo riposté wul kan moo njëkk song kan moo njëkkul song yooyu itam dina déterminer si li nga xam moom la ñuy xaar waaye nag si je reprends le propos d'un confrère je vais le citer Charles Faye bu doon wax démb que ni Ousmane Sonko bu soxla woon tey junni garde du corps da koy am tey te loolu defe naa ne kenn mënu ko weddi parce que bu xëyoon ni damaa soxla sécurité et vous verrez des milliers de jeunes yoo xam ne dañuy ñëw taxaw pour véritablement se porter garant de sa sécurité mais encore une fois nañu moytu lépp loo xam ne dañuy njortu ni li singale la dañuy njortu ni li lu tubaab naan acharnement la dirigé contre une personne nañ ko moytu nañu fexe daal ba nga xam ne ku nekk dina bay waaram waar woowu nag Sénégalais bi c'est le peuple légitime muni de sa carte d'électeur moom mooy xool ko neex au jour de février d'un jour du mois de février de l'année 2024 ne kii laa tànn kooku laay sànnil carte à partir de 18 première tendance yi commencé daanu yàlla may ñu fekk ko jàmm ak tal waaye nag lépp si kaw jàmm lépp si li nga xam ne rek war na mën a moytu wala bokk ñu moytu li nga xam ne daal dañuy njort ni singale la waaye itam justice bi mu gën a tëddee njaaxaanaay ba bañu joxe impression que ni c'est une justice à deux vitesses nga may ma daanelee fenn parce que tey am nañ suñ benn concert boo xam ne itam dañ ko brutaliser par rapport ak li nga xamoon ne manifestation avortée si ay nit ay ndaw yoo xam ne dañ doon bëggoon marche fële place Indépendance pour demander la libération de ceux qu'ils appellent otages politiques ñoom Diagne ñoom Karim Xrum Xax waaye si biir loolu gis nañu ni maanaam yenn si waa police daal xaw nañoo gësam suñu benn concert ba dafa mujj perte connaissance foofu defe naa ni yooyu itam war nañ koy gën a mën a moytu parce que tam taskati xibaar bi bu wàccee sur le terrain taataan information moo ko soxal def liggéey moo ko soxal parce que tamit wane information luy dëgg askan wi xam lan moo di dëgg loolu rek moo ñu tax a jóg. suñ mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant lii lañ leen indiloon tey ci seen ñaareelu émission jàngat ñu yaakaar ni nag lii ñu wax xëy na di ngeen am loolu ñu ci tukkee lu gën a leeral seen gis-gis ci mbiru Sonko Adji Sarr ak yeneen dossiers yi nga xam ne ngàll nañ ko ci moom di yaakaar ni donc waxtaan wi fi ko Ablaye Mbow daanalee muy woote jàmm ci réew mi ak woote yoon bu tëddee njaaxaanaay foofu la ñuy tërale suñu kàddu di ñaan yàlla mu sàmm réewu Sénégal musal ñu ci coow yi nga xam ni am na ci ay réew yoo xam ne dara warul ko lu dul politique ñu leen di jox mbokk yi donc dig daje ba beneen yoon pour seen ñetteelu numéro jàngat wasalaam.